Kar. Pulo. Mada. Maulu. Kagala ma wodi. Jam alhamdulillah. Indallah. Tubaarkalla. Baɗoɗo yimɓe rek naam. Tubaarkalla. Pulo sañse ngadi. Waaw. Sañse. Lay la kana yogo mboyomi. Tàngaay yi ci dëkk bi yóbboo ko. Tàngaay comme lan. Tàngaay rek yaa ngi solaase ko. yéen de pël du ngeen yëg tàngaay sax ndax du ngeen ràgg. ay même ma xaaral guutu. ko naan guutu. dama ni suma dikkee suma yore suma kar bii may dem suma yoon kam mel yéen baalam. saakam noddi nga wax ma lu am korom. saakam yaa ni ko am na lu korom du ma woota. pour la waxuma lu am xorom fi mu toll nii ak sa sañse bu baax yaa sa xar mi nag benn ngeen barke Seexal Juma. ayaan dëkk bii li ñuy waxtaanee dinaa la ko wax. te wax man dama sol bu ñaaw bii ayaan wert ma omor da sama wert bi loo see. wert bii nga sol ku dikk ci boutique bii mu jënd laaji kaani wala soxla kasawaay mi ngi koy bëgg rey sa kasawaay bii nga kasaw. yow bu wert amul du ngeen dund seen jur yi dund kon wert baax na ci yéen. man sax damay bëgg ñàkk fayda saba ngona boutique ma haɗa yeeya. waaw ma yor suma kar bii depuis si matin bii ba léegi. waaw gisuma ko ma wax kar ñaataale kam waɗa ay boutique affaire de ñàkk fayda. doo ko gis de alfaal boolondi rek nga ma jox. kar. xool ko xaram mu kar jënd sa xar mi. pour bi moom néegul rek mu ngi koy jagaamaan pour ñu jooyaat. boo xëyee yaakaar ni dina jox loo lekk ndijaay naan nga ndijaay naan nga ba kañ yaakaar ni def li ma war a def waay la Samba rafet kaar su ma xëyee yem ci sa kanam gi sama lépp day ànd rek biir yi maman pourquoi ça nga jox ma lii de mooy ñu mënoo sant mu nu wele ndijaay xam nga lu la dese jël siwo bee dem marché ñu toggal yow ndijaay mën nga ni nii rek nekk ci kër gi di tëdd di jóg di yeewu te li ma ci gën a metti julli sax doo ci jaar. maman xëy nga déglu ma man maay wax dégg nga man duma sa morom sa borom kër laa tuut naa nag weñ gi ndaw na waaye teewul ma yaay jàll sama ginnaaw beneen bi ci toog julli gi ngay wax ku amul xaalis nooy julli aw ma julliwu ma amoo julli woo. julliwu ma waaw. loolu du ma ak yow de yaa kii la. waaw kon bàyyi ma kii. ndijaay yow ku ñàkk jom nga
ndijaay man damaa nekk ak fii samay nawle nekk fi ak samay dëkkandoo nga war a dem nga daani sa doole comme ni ko sa morom di defee nga yeewu toog taxaw fii sël ma sa ñetti pepp ndox naan ma c'est-à-dire parce que damaa bëgg nag nga génn kër gi nga dem nga liggéey. waaw man fa ma dee daal doole damay ak fu may aw. man sama doole bariwul ah man néew di doole laa beneen bi ci toog ndékki di desee nga jox ma ndékki ma dem delluwaat tëdd dal. man maa la jox ndékki man bu dee man rek doo def lii. du ma lekk. jox ko saraxe ko de mu bëgg na ma la koy jox. amoon naa tey yaa am jox ma ndékki. lii am jàmm man waxuma waxi am bi de parce que man mën naa yëkkati sama xaaj jox la parce que yow saay sama borom kër mais damaa bëgg man nga dem nga liggéeyi la moo tax ndijaay ngay xëy di yeewu ci kër gi di yeewoondoo jigéen ñi di ratandoo jigéen ñi te doo dem nga liggéey daan sa doole comme sa morom yëpp samay nawle nag laa fi nekkal yaa ngi may dégg bu baax bëgguma kenn yàpp ma. waaw ndijaay demal nga liggéey nga daan sa doole. waaw baax na dangaa bëgg ma liggéey. waaw. loolu rek nga bëgg. waaw dinaa wuti liggéey café des na. bu dee man doo naan. man may ma ci. man naa lemee café man. Omar danga maa fekk ci situation maman dama may café fii laay toog déw ma dikkuma kuy dem ci da ngay am ci looy jàpp. waa kër ga. waa kër gi ñu ngi fa. mbaa ñëpp a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm fan yii mbaa merewu leen ma. non non waaw ñàkk jot gi rek ak di waajal tabaski. nga waajal tabaski bi waaw moo tax jot daal jot amul. jot bi mu amul fan yii. ça va. nga sant rek doxe nga naaj nag. doxe naa naaj kay bàyyi li ma yëkkati moom jàll ko. tey moom sama tànk tey kenn yëkkati ma ko sa xarit sama ndijaay tey moom yëkkati. moom Mbaw. moom Mbaw. tabaski baa ngi nii ñëw mu war a jóg dem liggéey indi mu tëdd ci kër gi naan dëkk bi neexu waaye boo tëddee sa kër di nga xam ba xam dëkk bi neex na am neexu doo dem nga dem nga liggéey nga ñëw indi te samay nawle laa nekkal moo tax nag tey nag ma bëgg ñëw ma ñëw ba ci yow pour nga wax ak moom. bu dee Mbaw moo def lii nga wax Mbaw bett na ma te jëw na ma ndax man mii ku ma xam xamee ma Mbaw ñu ànd fu ne defandoo lu ne na kon tey Mbaw tabaski bi ñi mu jubsee Mbaw war a jóg liggéey mu tëdd këram jëw na ma te bett na ma waaye nag yow na sa xol seet fii nga ko kalaamee fii nga ko jooysee nii fii rek nga ko war a jooysee bu soobee yàlla dinaa dem ba dinaa wax ak moom li ma war a wax ak moom yow nag boo demee na nga dem toog tamit ni dara xew man dinaa ko gis dinaa wax ak moom la ma war a wax ak moom. man daal bu yeboo nag loo ciy def nga def lu gaaw parce que bu ma jëlee samay décision kenn du ma ci génne. xoolal bu fi jël décision amul looy jël ak looy bàyyi am nga lu la métti ñëw nga wax ma lépp des bàyyi sama loxo yow daal boo demee demal nga toog ni tekk tekkaaral na mel ni dara xewul na mel ni gisoo ma man li ma war a régler dinaa ko régler. loolu nga wax waaw kay. waaw baax na. mu ngi noonu. kon maa ngi yegg bu topp sa xol waaye yow ana man da nga naan ay lu ma gis ak lu ma kii loolu jëru ko. day dem liggéey rek. waaw moom daal wax nga li nga war a wax bàyyi sama loxo bu soobee yàlla sa xol dina sedd. bàyyi naa ko solo. waaw incha allah maa ngi dem. jërëjëf nuyu ma xale na nga moytu naaj wi nag. ok waaw. waaw xam nga naaju nawet moom daanaka moom mooy siburuwaate léeg-léeg day dem 100 degré léeg-léeg mu dem 150 te xam nga loolu xajul ci bopp doomu aadama. waaw asalaamaaleykum. ça va na nga def. na ngeen def ba doon. yaa ngi si jàmm. baarikàlla kay. baal ma de. alhamdulilah. baarikàlla. naaj bi daa tàng. naaj bi kay. ah xam nga. boo fee tàng bi sax dégg nga. xar mi day jaay wala.
waa day jaay de ah waaw ba bii ñaata totir 150 000 tan 150 150 waaw sëñ bi 150 seer na wàññi ko 150 ii bari na trop wàññi ko totu maam 150 000 tan waaw wàññi rek comme que kay yow yaa ma wax taxawal nga arrêté ma waaw naaj bi ni mu tàngee waaw nii bàyyi mu defal la ko 140 140 ni mo 140 140 mo te doo gën a wàññi rek 140 kay baax na si gar bi xanaa gisoo ko nii ko wala bu baax kay gis naa ko bu baax ah dina la wàññi rek li ma solo ko rek mbaɗen 145 tan 145 40 baax sëñ bi bul dem yow it dañuy waxaale ba jubóodi yow canjaxoolu kar bii nga wax 40 000 ah sëñ bi jàpp ci rek xam nga rek tabaski moom dëkk bi daa dëgër moom tabaski ren gii yaa ci mën a jàpp 40 baax na maa bëgg a jënd te gis naa la ngay rof ci naaj bu tàng bi sànq bima mi ke sa waawi 100 we man de 40 laa 115 mbim 40 dara 110 ah sëñ bi man 140 105 sa waawi 105 bi tot maam 40 baax na topp koonam 100 sëñ bi bul dem yow it nag xar mi sa bëggu ta dem gisoo bul dem yow it yoon noon 40 baax na las sa waawi las benn bii nga xam ni mooy las bi 95 waaw moo tax nga war ma koo jaay nag 95 ay 95 lu am non 40 baax na nag jaay ma ko lool rek 95 ana ya 95 daal sa waawi 80 95 mbi maami 95 kon garaaw ma ne 40 laa ay ci merci allo ay te da ngay dem nii 95 sëñ bi bul dem yow it 95 waa baax na waa ñëwal 95 baax na ñëwal ma waxtaan ak sama nijaay waa ñëwal dari mbaalu ngannda kay sa yo wi 95 ñëwal ma wax kay sama nijaay mu ci biir ah waa baax na ay ci bismillah yo bi yaay ma ar waaw kay moo ngi nii sax woote naa laa am gën na nday am na baay moo ngi salamu nii aleykum nijaay mbaɗɗon mbaɗɗon alhamdulillahi waari kala oɗo yimɓe wor mbaɓena jaam mbaɗɗon e coon alhamdulillahi oɗo Yaay baɓɗo googa alhamdulillahi oɗo yaay moɗo en mbaɗe ɓena jaam alhamdulillahi waari kala alhamdulillahi waari kala ah maa ngi toog fii di film xam nga tey laa tàng ci laa gisee xar mi kii di romb ma xam ni li ma ko jaayee yomb na waxaale nañ ba jubóo léegi waxtaan leen rek waxaale ngeen ba jubóo. waxaale nañ ba jubóo kay. ah kon. Anjayim da ngeen a waxaale ba noppi. waaw waxaale nañ ba pare jëlal. ndax ah. 40. ndax jëlal. waaw kullo. waaw mbaɗɗon selli ono mbaɗe coon alhamdulillahi waali kala ono mbaɗɗon tampere oɗo yimɓe wora mbaɓena jaam sukaɓe waɗi mbaɓena jaam alhamdulillahi barakalla mbaɗɗon coon eyyi mi yeeɗi komi an jayi mbiyen 95 tan waaw 95 tan mbiɗum xanaa ma kii ko sox. waaw 95 tan dégg waaw waka nakar kay mo waka koko moni ko sa ko ƴetti 95 kay mi yeel mam waaw comme moom jigéen ñi dañuy ah te waalo am na wala kay am na ndox kabaɗe kay yekan rospeejo mbala yaha risa toon waaw nga dëgg de. boo ko demee rospeejo risa toon kay mbaalo am na foofu noonu ɗon maanaam ndox mi moo lawut bi yegg si fii te comme damay toog a tàmbali jaay sotti dara yoraguma ko da ngay bàyyi bu suba ginnaaw suba boo fi jaaree 95 dinaa la si tegal ñaar téeméer mu 95 bi dem. yow bi nga xamee ni sa jëkkër bii jàmbaar la doomi karam la yorul xaalis kay ñu ko taxawloo si naaj bii waxaaka man ba 95 wala ko fena maa ngi yow wax waaw yow toppal fële yow kay kii wax day jënd nga ne fi di wax sa wax yow ji. wax ko man affaire yow nijaayee. nijaay xar mi da nga koy bàyyi mu dem. déedéet takk jom quoi ay nijaayee. dégg nga ba def bàyyil xel li ma la pat xool nijaay yow kay xar mi jëndoo ko. nijaay yow laa wax xar. kar yow lan laay toogee fi waxaale xar mi xar mu baax mi nga bàyyi ko muy def. dama ni ko nu ñëwaat fu mu ñëwaat jëm. suba ma jox ko lii de laa ko wax. nijaay damaa bëgg nga woowaat kii nga ñëw ñu jënd xar mi dégg nga gis nga boo bàyyee xar mi dem xar mu gën a mag bii di nga ko jënd wax naa la ko nag xar mu gën a mag bii di nga ko jënd béboo na nga dem nga woo ko mi ngi ne di dem naa la ko nag. baal ba suba baax na bu subaa dinaa jëndum xar mama woo naa ko nee naa bu nijaay suba da ngaa ñëwal ñàkk jom yow amoo benn jom amoo fulla amoo fayda xaru tabaski nga ma koy am ci nii wala ci naa yaa ngi may dégg bu baax wala ci noonu man ak yow duñ tabaski ci kër gi. mama xam nga nu ni def comme maa ngi doog a génn te naaj bi daa tàng damaa njëkk njigéen foo yoree foofu ñaar fukk teg ko sama loxo
doo ma soqi mama mama tey nga ko sokki borom xarme man di doo ma soqi man te nga pousse sama kanam man bu ma yokk tàngoor sa veste bi nga ne ko jëm baal bu tabaski jotee yaay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ak la tëgg nan ko baax ah. na ngeen def. sant rek. baa ngeen jàmm di sant bu baax. ko téye foofu. buy ma bul dee ci xot fii jëlal siis ba dama jël sa kër yow ah. wax dëgg de. man xam naa ne froissé na yaa ko moom. ah froissé. froissé moom. yaa ko moom. froissé. waaw. moo tax nee nga ko ciixtee. na ngeen def. bu loolu weesoo li ma awul neex ma lool waaye mere naa la trop. mere naa la de. ay ku doxati suñu diggante. kenn doxul suñu diggante ku dul yow mii. yow defa nga ni war ngaa tëdd sa kër gi ni fa xett naan da ngay nelaw te war a liggéey. da ngaa yorum njaboot. war leen a dundal. am yu naw la ci koñ bi. la tëree liggéeyi nag. waaw. nen lu yàgg lu ñu gaañ. di tibbee càmmoñ di tibbee ndeyjoor. waaw lan moo tax dimbali woon. nan laa di dimbale. xam nga yow xamoon noo ma war a dimbalee yow nen boo ma bëggee dimbali. ah damaa xam ne nit moom boo koy dimbali doo jël alal di ko jox muy def ci poosam di jëndi ceeb ak di jëndi diw déedéet donc koy won yoon wi nga jaar ba am moom mu jaar fa am. waaw léegi da nga koy waxee ñu ko bañ man bañu ma ku may dimbali di ma jox. jox googu laay bañ ndax su ma lay jox chaque jour doo am jom ndax nit ki booy tibb ceeb di ko jox du am jom donc koy won nañuy amee ceeb mu dem utali boppam du mën a dundal boppam. ah waaw kay maa ngi doog a gëm nag li wolof yi wax. waaw liñ naan sénégalais lu mu la ëppalee daal da koy wan moom daal leen lañ lay ëppalee te duñ la ko wan te buñ ko mënoon ni ñu xeet wan la ko dinañ la ko wan. man du ma nekk fii di wananteeg yow xam nga lu ma bëgg yor naa fi lu mat fukki ponkal ñoom ñëpp maa ngi leen di ràng ñuy teg ci mbedd mi di jaay di dundal seen njaboot te yaa leen ci gën a yey ñëwal ma ràng la nga dem di jaay loo am yow bokk ak sa njaboot. waaw nen waaw. da ngaa bëgg kóoram. waaw man ràngu ah. rànguwuma jaayuma. te kafoo ci nii. dama ne rànguwuma jaayuma bu fekkee rek am na loo may dimbalee loo ma mën a jox ma yóbbu kër nga jox. li ma wax dafa mel ni déggoo ko. bu tabaski jotee ay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku rendi wala di nga jooy. tabaski jotee ay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku rendi wala di nga jooy. waaw booy bi xanaa am na daane man booy bi xanaa am na daane. xam nga ma àdduna juróom-ñaar mag muy gaarale gën a yées baaxul. xam nga yow dafa mel ni nag danga may wut te man xam nga ni soriwuma ndax yàgg nañu ànd xamante ne te ba mu dee danga may am damaa bowoon sama teraanga woo la di la wax nee nga defoo defaale woo def lu woo xam nga lu ma bëgg nga may ma sama jàmm. waaw lan maa ngi waaw. nen baxal maa ngi yow sama maa ngi dem ji maa ngi dem fukki yoon ak juróom-ñeent pour la da ngay dem ku la téye la côté grande verte. boo ma gisatee sa kër. waaw nee ma ko yow Mbaw xoolal ndax xam naa ni balaa ngoon ma da ngay frappé bunt bi boo frappé bunt bi ma frappé sax. kono dam waaw hono mbaɓɗe selli hono mba émission jamma ju bari mbaara jam woni woni ɗo jamma jini beyi da mbaɗɗon tampere tubarkalla wayrim yiide gëjna la gisde maa ngi nii rek dew ma dikk ma bitig bi laa yor ɗum ko goonga ako dam ako baarde wallahi démb la wallahi dako baax c'est que koñ bii gaa yi damay génn ku nekk kene wax
li ma ngi daam dafa baax daam dafa baax te yàgg naa ko dégg dafa baax dafa rafet jooy noonu waaw njit noonu mi ko bëgg naa daal ripaas tan ha jàng waaw ji ha demi tan min tottuma sabu kar bi laa bëgg jox mu añ comme jogaari kaalis yoruma kaalis daal di nga ko wuti nag boo ko yorul pullo waaw joxoo jabar joxoo doom li ngay jaay fan la dugg bàyyi leen xaalis bi ngeen ni mawoo bu ngeen dee dañ leen ni milaas donc jëndalal xar mi ripaas ngay ñëw kii xawma la waxal olof yow daa man benn kar laa yor waaw gili weer bii fi mu dégal ba nekk ni maa ngi koy jaay gisoo benn yoon bu kar bi jalee nu may yore kaalis bu ma ko jëndal ripaas du jar parce que daal ñaade foofu mi arɗo mi sooda ripaas ala jox ma ripaas tan ripaas amul lebaluma la jooñ noon ɗum ko ɗum caleçon am suma caleçon bi kam ni moom laa fonk bëgg waaw moom laa lay jox tayle la ko fii nga jox ma ripaas ñaari kilo tan comme caleçon jot de caleçon bi Pula caleçon bi kaw teel ma caleçon bi teel sama comptoir bi nga ko teg sax bu ma paree raxas ko xaw ma fu caleçon nga naan ma sama caleçon sama yóbbul ko fëgg jaayi lebaluma la Pula wala doo dégg daa totakal ripaas ala ripaas gati salaamaaleykum. aleykum salaam dim rek naaw tubaarka mbaɗɗa yaa ngi ci jàmm. wara ndilla naka mu. baarikalla mbaɗɗa si on alhamdulilah. ar mi wawi rem yiide sa déguisement lan la. jidda may naa la nga sañ ko nga sañ ko Badou. nga sañ ko Dame. waaw naka tàngaay bi. tàngaay baa ngi nii rek ba yaa ngi ci jàmm bu bi nga baax. ñëwee moom yëg naa biri su mboora bi billaay. muy ay loolu neex. barki yonent bi man de. dama amoon léegi soxla. waaw soxla 10 000 ma ne xaaral ma jaar ci Dame. ah faju na billaay. sa aajo faju na loolu neex na. ma ni bitig bi sax boo ko soxloon ma yëpp marchandise ay waay tey maa mbaar àddu. barke yonent bi na yal nay jàmm ji ñu béy waaw sama jaaxle su ma ñëwee fii jeex. yaara ngoogu dégg li yu pël laalagul moo la ay laal na ko de on fenatana pël laal na ko de loxoom bu gaaw day feem ak ni lom. nii lan mel sàcc nag ñoo ci man kon ne bii rawoon. waaw denc ko ci tabaski yi dugal ko ci cité ngoos bi waaw kat go ba ay day daa lebaluma la daam aan woni bi karam dégg daam yaa nekk doomi ram dégg yow bi xaraam bii doomiram dégg daam dottam kil ripaas ñam naa kam kil ripaas abal ma kil ripaas mi yetma mi anda comme 225 325 daam mbaña ha para gitta 10 000 fara tottam de maa tay 10 000 nga jokko jigéen sama ala la lebaluma la tey lebaluma la suba lebaluma la ginnaaw suba xanaa looloo fin awrab jigéen daam amul maîtrise yow awra buy lang nga yor moom nag bu ni mbàpp la yor jërëjëf laggal génnal sama bitik génnal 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 te ka téye sa yat wi génnal pël génnal lebaluma la sa sikkim bi ni geenu jay geen bàyyi ma ak yow it de yow it geenu bàyyi ma de jat gu bon du muy leebal naan yabal ma yaari junni Kirna moom accessoire tabaski yango paka Kirna moom accessoire tabaski yango paka Kirna waa kii du mbokk moom kaay foo jëm xanaa nag yow loo ma bañ boo ma gisee war maa mën a nuyu yaa ngi ci jaay bi waaw nu ngi ci kaw ndeysaan gis nga de lii de mooy doon daw daay tàbbi ci jëbb baax na jërëjëf ku ne la nga am moom ngay duggee marché moo taxit man lii laa am duggee nga ko marché tey da ngaa waxoon wax ju am solo waaw kaay ma may la jën ma jàngal la nu ni nappee moo ko gën léegi nag man bugguma nga jàngal ma man maa jàngal sama bopp ni ni nappee ma tegal la ci leen gis nga booy jàngu fii
daa war a am ku taxaw sawet ga di la taxaw ndax yow tundum boo ne ci menten ci ndox mi gëmm nga génnee ca gëmmal góox la garab du neex du neex man daal li ma la mën a jàppalee lenn dong la comme na ma la koy waxe woon ñëwal ma renforcer la sa kii nga mën cee jaay am ci dara ndax lii ci sa xaw ma taabal la xaw ma nu kees la xaw ma carton nu ma ko mën a tuddee lii boo ko jaayit mënoo cee am bénéfice bu juróom fukk man juróom fukk yorul sa kër mani waaw borom butiku mbagg boo gis waaw magasin woo nekk ca xol ba te man fi mu toll nii amuru magasin laay gis yëg-yëg bi may am fi ne mu magasin la doon fii ci sama biir xol bi loolu du mën nga koy jàngal ndax ci lii laa doore ne ca ba tey magasin yi ma am yëpp ma am leen dama laa bëggoon a jàppale rek te xam nga na nga di sama waay moo tax ma lay jàppale. léegi kon ba ma nag man ma def nii ba am magasin loolu la rek. da ngay door kenn door bi la de. te kafoo ci. mukk. li ma la mën a xamal ne mu néew te bari mooy sa lii nii mënoo koo jaay ba am ci dépense bu waaw baax na jërëjëf. da ngaa bëgg koo ràng. waaw man bul ma ràng. nen de bu ma naree jël sa ràng yàlla naa sant Fariara. yàlla nga sant. yàlla naa dellu Casamance ca Ndaamaay du ma ko def. waaw léegi nga def. paaka. buum. kirna. accessoire tees ki yaa ngoog. paaka. buum. maa fi yow nii sa sourire bi neex na di waaye yow xanaa borom Real Madrid mooy yëre yu weex yooyu ñoom xanaa yow da nga cee am maam wala lan. waaye jéet waay day xamal naa la lenn man maay number one premier supporteru Real Madrid déggoo ma de ku sol lu weex rek bëgg naa la ndax Real Madrid. waaw waaw. jàppale fan la bëgg naa la. waaye yow sax foo jëm. man de soriwuma. waaw waaw Grand Sapeur moom wóorul de Grand Sapeur rek laa ragal ñoom bu la jàppee dinañ la faj mbaa ñu formé la loolu laay bañ. wuy ma yow nag daanaka jàpp naa la tey gis ndey dikk xam nga day dikk loolu laa bëgg jàpp ma ko ndax man supporter laa te ku sol lu weex bëgg naa la ndax la yàlla. tonton. waaw. loolu gaa. waaye jéet waay. sama supporter. waaw. jàppal bi day neex. waaye nga ni. dama ko laal. xam nga luy kaar. waaw. man damay génn. waaw. mais li ci des xam nga lan la. waaw. ma lay invité. fan. su guddee. waaw. nga fekk sama appartement. nga ni. du ma ko laal. seetal lii rek kay waay lii dee xati la lii dee xati la waaye jéet wow ñu noo nga maa kooku waaye wuy ma loxo ci poos mosoo ko gis maa ngi nii loolu laay wër loxo ci poos cëm damaa bëgg yooyu noonu nga ni wuy ma waaw jël sama numéro wala ma jël sa bos yow daal jëlal sama numéro damaa xamul nag ñu tukkee kii téléphone bi ne yaakaar naa moom la ñu wax moo gën a cher ci téléphone jëlal 77 757 05 98 cëm damay damaa na boo ko ne bu ndaw am na loo xarata cëm yow mii daal neex nga moom yow lu tax nga dégg léegi man bu ma demoon léegi yow xamoo sama tur man xaw ma la léegi kon loolu nu muy dajee maa kon du neex. waaw wax nga sa tur. maay Thiam Abiyaas. Thiam Abiyaas. waaw tur bi nag yow. mami taa ngay am boobu parce que naa la góor rek. caw bu nu dajee nga xam ne daje nga kànk foori waaye di nga xam ni ba si góor a koy bay. déedéet kay. maa la wax nii. góor laay wax bàyyil ba nu daje. góor bu dëgër kër. jëm. day boo yaakaaree ni dama bëgg daw. dootoo ko defar. kon saa bu bëri liberté woo na ko sa doon. lii la moom rek nag moo ko sañ nag
ma toog du ko xaar ci biir mu tëdd nii day nelaw Ndiaye boobu bii ñëw ba pare wax ma Ndiaye yaa toog fii yow sama ma nekk ci biir di la xaar waaw xam naa ni ma toog ci biir di la xaar nga tëdd nelaw yow de yaa sañ bi yow bu fekkee am nga éducation 200% de nit daa war a am éducation de base bu noppi nee naa la ba tàyyi sa ndigaay kenn du ko yeewee noonu boo fekkee muy nelaw noggatul baaraam si déglu bu baax li ma lay wax naan ko ñuy di ko yollu ngal yëngal ko nii na ñu yeewee sa ndigaay waaye ñëw rek pëkk-pëkk lan la woon jox ma damay dem marché damay dugg ñaar koy joxati ma lan mooy joxate ma loolu la joxoon ci suba foo ko li ma joxoon ci suba yaa ngi ma téye ko entendant ba ngoon jox ma damay dem damay toogi reer waaye yow maman mënoo xam ne ñun ay néew di doole lan mënoo xam ne dañoo war a añ tibb ci reer l'islam bañu ko sariya bañu ko yow loo ko bañee ah man maa la wax dama koo bañ dama ne nga jox ma laa man instant bi taluma benn wax naaj bi dafa tàng jox ma dem loolu mën na ne ana sama kees gis sama xol xoolal ma ko foofu ci biir yéen ma ni jaay ma tooñ soropen ci moom moo ma tooñ waaye ma taxam xam laa force ndax loo ci gis parce que dafa laaj suwaa gis nga lii ñaar téeméer ak ñeent fukk laa ko jënd dama ci bàyyi ci boutique ba bu sama nijaay mbaw ne nga delloo ko ca ndey ji lan mooy loolu boo demee moom xam ne li ma koy wax nee ko sama nijaay mbaw nee na ñaar téeméer ak ñaar fukk la ko jëndee wu dafa koo delloo ci ndey ji rek laa waaw wax ko loolu rek ta nga dem ñëw nag bu fa yàgg de amoo yoroo muñ na yàlla jóg ko kenn ñu des ko si la nga yor matul dara ah Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Aman. Gimana kenal? sama nijaay moom la ñu woon. Sa nijaay Mbaw. waaw. wax nga dëgg. nee na ma jox la lii nga delloo ko ca ndey. ah. Sa nijaay daal a féex. lim fi dese de daa mel ni bu ma juuma bareetul de. nijaay moom ay bagaasam kër xamul la du saf lu am maami robet nu ko neex lay dikkee. nii la am jiital ma ko mu ngi noonu. 800 francs. waaw loolu la fi dese. waxuma woon lii de. loolu la fi dese pour discuter. waaw baax na. boo demee ne ko loolu la fi dese. loolu naa ko ca nday nday rek la bëgg a def naa ko ca nday. lu war a xam ne réew mi da doon lekk waaye na xamal la fi teg teel waaw moom la yu ñàkk teg gi ñu mooy lan ah yow foo mos a gis nga amoo xaalis di taal xaalis muy tux yow amoo dara di sànni man daal lii la ma jox te 1000 francs nga ma 1200 nga ma ko sama 1100 francs sama yu néew ci lii la ma jox sama lii du ma ko jox
moom 1200 sax la la waroon a jox moom itam nii rek la la ko joxee nii. lii de dama. nii la toll. waaw. moom it waru laa jox lii moom itam 1200 te ne kat xam naa bàyyi daal. billaahi 400 yi ma ko yoreel moom la ci génne te nag 400 yi maag moom la woon maag moom la te yow yaa ko indil waruma ko woon a tiire. waaye léegi jëlal li nga dool ko ci li nga jox ma dem marché damay dem. waaw teel waa teel na teel lu waaye am naa sooy ma yéen ci mu xam sax boo jëlee juróom fukki yi déglul ñu ne ma walla juróom fukki yi fii li ñu ne ma ci li ma lay wax juróom fukki yi moom nga naan coppe jënd mu xam sax fanweeri nga jëndee ko suukar mën naa sax bañ a am meew dégg nga maa ngi yow fi nekkal sunu jarbaay dégg nga wax juróom benn fukki yi ci def baax moom ba suba nga jënd ji café fanweeri ak juróom yi des moo ko yi café suukar baax dama la jël ko mu toog kayam bi ay mën nga daal nii rek ak yow nii rek chaque jour suukar ma yàlla bu ma jabet sax yow. maman boo yorul da ngay am sa emploi du temps bopp da ngay xam ni nga économiser sa bopp. nga yow nga xam ne waaye yow comme jël nga ko rek baax na. waaw jël naa ko baax. jël naa ko baax. wallaay waxuma ak yow damay déliré ne rek. ay ku gis sa lex yi xam ne lekk ñu xam sa la. yaa ma koy rek. xale bu mën jël mag mu mën a jël xale seetal ni soo gisee paa bu xaar. waaw doo war a def. te ñu tuddee ko nan loxo ci poos. loxo ci poos surtout boobu. seetlu laa wax ak baax. kooku laay wër. non. wala ca biir poos ba dama koo bëgg jamais. nga ni. lan damay dundal. te may li gën a neex ci man li ma gën a bëgg mooy xale bu ndaw buy doog a jub boo bësee foo bës meew génn. rek lay def car. rek kon yow fii nga dëkk. ndeke yow lii àjjanaa ngi fii man fii yeex naa koo xam waaye fii de dootuma fi jóg. lan xam nga loolu. fu na ñu fi jóg sax. ma ne nga xoolal chaque jour day ñëw di ndékki di añ di reer man doom dëkkuma kenn doom jooyu jëkkër laa ñu yëg kenn moo déranger. ma ni ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko bëgg ku ko wéttali yaakaar naa tëjal bunt bi du leen boole. maa ngi nii bu la neexee def ma lu la neex. maa la wax tey dara du yomb maa ngi yow. wax ma li nga bëgg tey. wax ma li nga bëgg tey. loo joxoñ ma dagg. yow rek laa bëgg. lii rek laa doon wër nag. te paa bu pare rek man laa soxla. am nga paa bu pare am nga paa bu pare bu jeex bu pare bu yàgg te kaay ma wax la loxo ci poos la dara may ma ko may ma rek ma ñëw wax ji yëpp jëfa ko gën. cëm ay balaa nga nga xam ne téyel reeral ci téeméer boobu ma reer ci téeméer bi lii nag lancement la film bi ñëwagul. yoo xam ne jinax yi dama ko di jinax bii ma dëgg ko banque ba léegi laa ko déglu faire voir là yow ku yabaate nga. lii lan laa koy doyee. Sara 500 francs lii. ma nga xam sama tàngal rek 50 000 francs lay jaar lii lan laa koy doyee lii. yow lii nuyoo rek la. nuyoo kese la. c'est comment yow nuyoo. nga defal sa ñaam yi mel ni daal di. waay déet waay. xoolal bul ma sonal bul ma may riir bul tax waa koñ bi ñëw ci kër yow bul dàq sa wërsëg. hors de ma vue génn sama kër. bul dàq sa wërsëg. génn sama kër yow sama wërsëg da nga kaa sa téeméer dafa ne sama wërsëg dégage génn sama kër. en tout cas li ma lay yëgal mooy daal yaa ngi dàq ko am teraanga ku mën a joxe teraanga nag. soxlawuma sa teraanga. waaw baax na. muy jëlas doxam bi di mel ni super yow xam nga lu ma la bëgg a wax sax dama koy xeeb. waaw yow demal rek yàlla na nga yem ci koo xam ne nii man maa ko tane sax. yow de mënoo tane kenn jàllal sa bakkan boobu di mel ni ndar dama nga peew ko moo gën ci yow. man kaa kum kaa ñàkk fayda bay bëgg a dee
man xaw ma sax lan moo ma dugal ci genre paa yi ku la xoolal sa caay ju forox jooju soxla paanu ndox ku ko dugaloon si ndox sax ndox ma seey. Ngalla boo dee ñëw ci këru jàmm dangaa war a xool waxtu bi ngay ñëw nii nga fëggee bunt bi jaaduwul wala nga ba mu naaj tuuti nit ñi ndekkee gunu sax ngay poytu ku la nga dugg yow Ngalla léegi moom su ma ñëw si kër suma xarit dinaa ko wax ni dama day laaj rek ndax dinaa la ko wax. waxtu wi waxuma bul ñëw de waxtu wi. waxtu mooy lan man jóge naa si dëkk ba ay 5 heures du matin oto bi mu ngi gayang ñëw na ba agsi kay lu may taxawaale si mbedd bi du nga toog ci bunt bi ba nu ubbi. jamono wóorul nit bu dee gis ko bu ma wax sàcc bu ñu ma door man maa ko teg suma bopp loolu wóorul. kon ngay dox waxtu la. ba jàmm salaamaaleykum. ba jàmm la salaamaaleykum. jàmm ak salaam. jàmm la gaa mën na nekk jàmm mën na bañ a nekk jàmm yaakaar lu ma la bëgg a wax. narati nga bilaay narati nga mbir sa baaraam bi boo ko commencé damm sa loos bi rek defati nga yëpp. xam nga dama dul xam ni ma la ko wax yow xam nga rek man njaay rek laa xam. ba mu judd ba léegi si njaay rek laa nekk. événement ba léegi maa ngi si liggéey yu njaay rek laa xam. bul baaxee. yaakaar léegi xam nga boutique boo yor boutique wala fi di ñëw kii wax jox ma meew kii jox ma kii jox ma tisi kii jox ma dàll. léegi yor boutique yëpp demul. naa yow danga am problème mu jigéen yow catu jigéen nga am faiblesse cus yow gañ gi lay ne nu laalal la cus rek mooy saa dina gépp looy ree ci loolu ma xam ni loo bëgg la ma xam naa la doomi jéego ji keroog bi ñu fa demee la nga fa def jaaduwul njarakum soo nga joxe 35 bi loolu jox ba ma dégg ñu génn fii man la boppuma de kër ga nga bañ tëdd ba tëj janaaj bi ñu dem nga joxe njar 35 bi doomi Mori Fay ji maa ngi la ciy dégg maam ami doomi Mbay Samb ji naka noonu ñooñu bu yaakaar dara moo tax ma dem foofu kodere rek laa fa wut. naar dukki nga doo lekk lu sedd te doo dox fa amul ndawal xam naa la loolu weesoo man lii laa yor ci laay mbëkki des fois mu xëy far des fois du ma far su ma tee juróomi téeméer ma indi dépasse xëy bàyyaliwaat yàlla kon xam nga ni kooku mënul dimbali kenn. léegi xam nga lu ma bëgg même su fekkee da nga wut benn kees nga jox ma benn kees soo xëy def gauche ma def droite su ngoon ñu wàcc du ñu am ñu indi. wax nga dëgg sama wóllëre nen baxal nen sama wóllëre la ñoo bokk. waaw yor na lu ni gàññ di jàppale nag di ràng gaay yi baana la doomeeraam la moom du dox ci nen. nen la tudd su ma la nen la tudd baxal la sant ñu naan ko nen baxal moom boo gisee rek di nga xam ni moom la. mbaa tàngoo de rek. en tout cas daal bawol la moom bu la joxee fukk mu ngi séentu ci yow fukk ak juróom. fukk mu jox la fukk ak juróom léegi dinaa la boole moom bu ñu demee ma boole la ak moom ngeen liggéey. fukk ak juróom. waaw des fois sax mu laaj ñaar fukk. baax na. dugal naa ko jàpp mën naa jàpp si dara rek. waaw ngala boo jàppaatee ci dara. ay doxal nga moytu geen bi yéen naar nu ngeen koy wax. ma ni geen bi nu ngeen koy wax. soo dee jox maman maa ngi leen dëkk ba te ñëw. soo dee joxee fukk ak juróom. waaw. waaw ñëw dañu joxoon juróom fukk. ma leen dëkk ba te ñëw.
na ngeen def tubaarkalla waaw maa ngi ci jàmm waaw Tons est-ce que xam nga leen mooy paa yi nekk ci koñ bi waaw xam nga ni waaw doo seen morom waaw loolu moom yàgg naa ko dégg Tons sànq danga ma romb rek ma tipsé dama laa seen rek owee léegi maanaam Tons est-ce que xam nga ni dangaa jàpp sama coppati yow mi man nëbbantewu maa ki gone lan Tons yow xool nga ma taille fine teint noir taxaw di wax ak yow xam nga lu ma bëgg Tons man dama la nopp te dama bëgg nga ñëw sama appartement ñu volé ba noppi di suuf doom ba may Tonsé di métti damay volé booba lu tuut nga ku ñemee lu xotti ko nga nag dangaa fekk loolu laay wër sa rendement de terre muy nelaw nga ni ko pëkk jagal fi ma la taxaw man looloo may dundal Tons pëkk dama laa seen ma xam ne bu dëgër këcc nga te man yooyu laay wër may dundal yàlla dogal nen nag fi ne dëgër leetu ma damaa nooy leen ñëpp banaana buru bara fi ne maa ko raw boobu laay wër nag buru bara boobu buru bara nga xam danga ciy tax moom laay wër yàlla dogal na ni buru bara bi nag dafa ma ko denc yàq yëggu fa Tons man maa fay egg man xale bu pare bu féroce bi Tons xam nga lu ma bëgg nga ñëw ñu neexal ko ba mu neex dund lu neex doom damaa ramb ba wér kooku góom waratu koo jaaxal dëggam déet waaye nag fi mu toll nii damaa tollatu ci jamono boobu lii ma bàyyi ci biir tubaarkaal du ma ko jëndeeg leneen dëgg neexul Tons li nga bàyyi ci biir baadu mooy sa bu xees boobu di mel ni naajo bu nëb gàttaayam mel ni suppame mbëng-mbëng Tons taay fii ngay am foofu de teint noir sacré yàlla jonge ba énervé ngay wër boobu nga xamante ni si bu defee un pas bala muy def deuxième pas mu ma 30 minutes Tons waxal ak man yaa ko teree ci yàlla ay njuuma noo sant mu ni wele gis nga de maa ngi ne yaa ngi jëm a incarné ku yor am ay nit moom Tons man dama déggoo ma de dama laa xool nag xam ne dama bippe baabu bari crédit wuy tey la may woo ba ma naaw yàlla dogal na ni fi ne rappellement laa dese damay jaay Jean man bëgg naa rappellement sama batterie daa faible defe ne yoruma charge bi may génn chargeur am na fi man maa koy chargé ba mu fees est-ce que courant coupé wul doom sama appartement am na courant yi nga ne dama ciy nëw ba damaa nekk ci biir bul kii yëngal nga jamono waaye lu jamono yëngoo nga jamono de maman baal dégg til ni damm billaahi li nga foog du ni de yow de bu la sama àq dalee bu yeboo sax ngay bañ a génn yow naan yaa ngi liggéey man ngay war yow man ngay trahir yow léegi dangay trahir ma fiyaa bi yow yaa ma bett yaa ma rusloo ndi jaay yow yaay baadoola bu mag nga yow billaahi barki yonent bi yow ma li nga ma def yow gàcce gi ma teg tey yow barki yonent bi war nga ma koo def yow ak ma tàpp téere man yàlla billaahi ni ngay foog du noonu la bay bëgg di dangaa baadoola yow ma nekk ci kër gi di la muñal guddeeg bëccëg nekk ci kër gi yow yoroo say nelaw doyul ba pare nga génne ci mbedd mi di doxaan yow war ngaa génn yow ci mbedd mi di xool beneen xale bu jigéen yow yaa baadoo la yow doo sax nit yow doo nit ak ma lii billaahi bii laa dajeeg moom ci buntu bi mu naan dëral ba pare boo paree nga wax ma dégg soo paree nga wax daroon jënd rek billaahi daroon jënd nga taxaw ak moom di waxtaan ma betti leen samay bët moo ma may samay bët laax moo ma may yow ku nekk bëgg ma ma topp la yow tey lii nga may fayee tey nga nekk ci dëkk bi di doxaan man lan laa lay jëriñ ci kër gi yow lan laa lay jëriñ ci kër gi yow baadoo la woo sa di nga xam ne man nga fi fekk yow
xamoon naa di ma fekk si biir kër gi. maman man dinaa la tey jëndee dinaa la jëndee kër gi tey ba mu mel ni suuna tey man ak yow ci kër gi tey du yomb tey. bul wax loolu bul xoolal maman bul wax loolu bul wax loolu bul waxee noonu yow mer arrangé wu ta tension baaxul bul mer kii xawma ko maa ngi koy doog a gis jantu tey. bi nga may bëgg ku nekk bëgg ma man yow la tey nag lii nga may fayee mais di nga xam ne tey man ak yow la man ak yow ci kër gi duñ ko bokk tey bu lay woon mi sa jaar mais léegi dañuy doxaan léegi yow yoroo di doxaan léegi looy joxe yow léegi lan ngay joxe yow léegi. man sax yow loolu war na laa firndeel ni. ah ok kon yow da ngay génn ci dëkk bi di liggéey li nga loo yor. war koo indi ci biir kër gi nga ren bi ko jox xale jigéen ñi yow ndijaay loolu nga may fayee yow ndijaay yow non loolu man dama ci wax. waaw. bul ni ma am benn benn tanga ba ma nag dégg nga dama ci wax yow de man ak yow tey kër gi tey dinaa ko dëbb tey ba mel ni surat bi dëkk tey man ak yow ma ci wax sax jaay baax lu nekk ma defal ko lu nekk ma koy daw ci kër gi lu nekk ma koy daw amoo looy def di topp mbuucaa mbuuj yi xale ndaw yi ci koñ bi mel ni man rek nga xam ne maa fees sama place nga may jëndee mbuucaa mbuuj yi di nga xam ne man ak yow la yow. maman. sama tur bi ngay woo laa bëgg nga ba ko est-ce que mën nga koo ba. baax na wala xaaral jëlal moo lay woo jëlal téléphone bi moo lay woo jëlal jëlal di nga jël da ngaa riir yow. maman. Dame waaw jotaay bii fan yëpp maa ngi koy sàkk dëgg la nga lànk tëtt ci rek ni jotaay bi du am bitig ba rek waaye nag jotaay bi jotaay bitig ba la woolu naa la bërkaati démb waaw nga lànk ñëwoo dëgg ma ñëw fa nga ni ma dangaa jàpp ma wooluwaat la ñëwoo ma wooluwaat la nga netti ma damaa jàpp ndaw li ñëw na yaa lànk kandaareen doo ñëw li nga xam ne nag moom nga doon daw mu ngi nii mooy inventaire def naa ko ba noppi ndax bitig ba la fa ne ci kaw ba suuf xam naa ko ndax maa ko fa defoon dëgg la fa nekk nii ci kaw ba suuf xam naa ko ndax maa ko fa defoon dëgg la wàcceel rek maa ngi ñëw voilà mu ngi nii ba ngay dugg ca bitig ba gis nga lii moo fa nekk 1,750,000 yu tegal 500 francs dëgg la waaw loolu lépp liggéey naa ko liggéeyoo ko fa la nga faa fekkoon yow nag ginnaaw ma defee inventaire bi gis nga ko mu ngi nii 1,650,000 yu tegal 500 francs waaw lii wundu ni manqué na 100,000 waaw yu tegal 500 francs manqué na waaw te ëppul lu muy ëppee 1,750,000 yu tegal 500 francs ak 1,600,000 yu tegal 500 francs mënu ñoo yem manqué na ñaar fukki junni yu tegal 500 francs mooy def ak leb bi du leb bi li nga nekk ci bitig bi da ngaa foog ni dama koo xam ndoxaan moom métti mi nga nekk ci bitig bi xam naa ko bitig ak leb a ànd di du leb bi yow mën nga ku ñëw foofu rek nga jël sama bitig bi di ko doxaane yow koñ bi yëpp xam nga seeni seng nu mel ndax fu ne téen nga fa seng yu ne téen nga fa konte seng lu la dal sa kii yee la ko teg fu ne nga capp ko fa téen nen dinaa capp waaw parce que damay xiin ak iwil bu dee mënuma koo téye muy yàq sama colonne vertébrale ginnaaw nag mu yow nangoo yàq sa colonne vertébrale man nga bëgg a yàq sama bitig man maa ko dul def yow daal li ma la mën a xamal mu gudd mu gàtt mooy
ginnaaw ma defee samay calcul maa lay toog waaw ndax weer 40 000 laa la doon fay nga weereel ma 100 000 yu tegal téeméeri dërëm kon maa lay toog man nag noo ma ko mën a fayee garaawut mayu ma la ko lebalu ma la ko saraxu ma la ko ah nen yàgg nañ di tee ngaa bañ a waxee noonu. am na leen lu gën a garaaw loolu dàq naa la di dàq naa la nen boo ma dàqee fu ma jëm. woo ma ko de Tabaski gaa ngi nii ñëw amagu moom xar sama yaay ak saa baay di ma xaar. ma ne la boo bëggoon am xar di nga liggéey normal nen liggéey naa normal sama wóllare woowu tamit ki ma daan ataayal Aldo. Nabi waaw moom it ñu soge woon si Jakarta bi mu sogee gars yi au lieu que ñoo amul yërmande ñu tonne Jakarta ba man ne ci lijjanteeg moom sama wóllare la. ah yow daal kon moom am na fulla yow mii yaa amut fulla ndax moom mi nga xam ni Jakarta boobu ci lay dawee dépense ñu koy weersi moom dem nga di ko lijjantil sama bitig ngeen ko kupp tëj di lijjanti Jakarta bu sa yow nekku am na fulla booy yi nga xam ne ñor Jakarta yooyu ngay wax ku droite nga jël liibaru suukar ak keesu war nga daal koy jox mu xiin daa ànd ak yor bitig teraanga Sénégal rek. ah waaw teraanga nag ci sa alal teraanga ci sa alal waaw kii téeméeri dërëm la ba boo nga nga jël ko paas si nag maa dàq. ay yow dàq naa la nga naa ma nag maa dàq nen bul def lu ñaaw nen. sa waay tee ngaa jël kii boo ko jël dama koy jël de mag du jooy gii ñu mag rafetul mag du jooy nen li yaakaar sama ginnaaw a bari. ma yow ba nga xam nen si sabilillah. déggoo li ma la wax dàq naa la dàq naa la dàq naa la dàq naa la téel jooy mag de day tojal moom xoolal bàyyi sa caaxaan yi jooy mag day tojal laa la wax nen yul bu dee rek laa doon génne waaye cagaw ba. mooy yow yul bu dee kay mooy caga yow bu yul bu deewee takkoo takkalu woo ah fu la fekk rek nga ne ca ah dootul am. mooy yow dàq naa la nga naa ma dootul am xoolal xam nga la da jugal kii nag moom boo ko xeebee da ngay ñàkk te koo jël boo ko xeebee rek ma téewaat ko de jël nag moo tax ca xaj waaye ni jaaral la damaa toog nii rek ni naa ñëw féexlu waaye du dara. di jaar ma mosuma laa xamee nii day am na lu xew de day sedd nga trop dara ba nangu woo sax sigi xool ma billaay dara mama. si dara la billaahi du dara yaram bi xaw a métti rek mu ne naa ñëw toog dallu. di jaar damaa bëgg nga delloo sa xel ci yàlla xam naa li ngay daj pour man di jaar yaa ngi daj lu ne pour man waaye na maa bëgg nag nga ko alhamdulilah rabbil alamin njaay amoo waaye man am nga ma amoo waaye am nga ma te yaakaar naa ne borom karam gu ñëw ñàkkul dara te su ma sañoon nag sa sëngeem bii nga sëngeem nga bàyyi ko parce que man bëgguma yow ngay def nii man ni léegi man ni soo defee nii man laay def man mii di jigéen xanaa man maa war a def nii nga ñëw di ma dalal di jaay maman lii dafa métti di xëy ni liggéey bis bu ne ngay dem ak ñëw te munoo fexe ba am loo yore sa njaboot lii dafa métti te itam bu dul daraat yow ku ne bëgg si ne la fu ne waaye jóge na ko borom alal bu ne nga lànk ni man rek te xam nga yorum awma samay nelaw doy dangaa gore rek waaye jiwul wala lo parce que ba nga yori lee woo dama fee toog di la mu ñëw kon nag boo yoru du ma nekk di arrière dama lay gën a toog man di jaay yow rek laay toog te bu ma sañoon nag doo def yii parce que yii kat boo ko dee def sama xol man lu neex
ndax yàlla gémmañ gu mu xar dañ ci def dugub yàlla dafa bind te yamalewul ñi da leen a compal ñii mu dankal leen ñii am lii moom nattu la te nattu day jeex ba kañ ñi am di gën a am ñun ñi ñàkk ñu gën a ñàkk te mu leer na ni mën ñi am bu dul daraat mën nañ noo jokk loxo te bu nu jokkee loxo amaana mën nañoo ñëw ca kaw wala nu am ni ñoo xëcc gu daggul li ma dëkk mais man maa ngi sa wet bëgguma man ngay def nii lépp loo bëgg suba bu ngoon man dinaa ci taxaw parce que man yaay sama kilifa damaa bàyyi ñépp ñëw ci yow ku ne bëgg na ma man yow la man dinaa la muñal sëyal la ba àdduna bi ñépp di ko coow ndax kuy def kat fu mettee nga daw bu robinet yi ubbee nga rus baax na dinaa ko def incha allah bàyyi jooy de dinaa ko def ndara yow bàyyi jooy yóbbul la danga bàyyi jooy baax na incha allah ok maa ngi alhamdulilah rabbil alamin aywa yaa ngi si jàmm. sant yàlla. ak xëy ko faram ñaaw bu def ñàkk nga du baaxul ah. doo tourné nga xool ma tuuti nga mooñu sa boobu sa kara yàlla boobu. wax yaa ngi bëgg a bëri aw ma lu may muñ wax ma la may sa toogaay. ga suma toogaay kay xam nga ko. xamaguma ko de ndax xaw yow xam nga doo ne bakkan fu mu am jàmm foofu de yéen xam nga doo doon. te sa bés mu amee jàmm. si yow. kon de du fi yendu tay. xam nga jàmm loolu rek nga xalaat. kon damaa xam si damaa jàpp. kon xam naa ne yàkkamte nga yaakaar am naa nouvelle boo xamante ni moo explosion nouvelle mondiale. nouvelle mu doon. li ma wax moom xam naa ne dina la neex ndax dafa am projet bu bees. naar yaa ngi yéex de. am naa boutique bu bees. lan. man xam naa yow soxoro do man xam naa soxoro do xam naa soxoro do loolu kañ la. wuu depuis très longtemps. ba pare nga ma koy nëbbu. xam man bëgguma sa pënd fu ci ko lii moo ñu jotale man ak yow. problème bi du doodo. problème bi bëggoon naa la ko defal reprise. xam nga dama daw ay affaire surprise moom bëgguma ko boo ko defati neexuma boutique bi ban côté la fan la. xam nga foofu ancien bu njëkk bi boobu noonu. waaw bu yàgg bi boo borom porte am na rouge noir bana yooyu. yaa ngi waxal gaaw. léegi juste après juste après dans le tournage. dans le tournage kañ lay jaar. bu dee neexee sax a defal léegi. léegi nii. yàqal. kon kay xaaral su ma paree def li may def ba pare. jaarul foofu mooy loolu sangu changé yaa ma gën a xam. jaarul foofu lan du ma ko def si gratuit du ma ko laal lan baña lool. ku def Njaay wax na la ku la jox ndékki jox la ko ku la dëkk añ mu jox la ko reer njogone mu jox la bu la wax xaaral reer gaa xanaa dégg ko gëm. ah da koy amul xalaat. maa ngi jaar boutique bëri. bu dee neexee ñëw di jëlee di yëpp yàqara bàyyi ma suma jëmm foofu ruux bi yóbbul. waaw baax na kay. لا إله إلا الله محمد رسول هذا léegi xam nga dama dox lancement bi moom doy na yàqal yow boo jóg rek doxantul ba si boutique bi jëlee lu la neex. ma jël lu ma neex. waaw. yow yow bàyyil ma bàyyi sama jëmm tuuti foofu tuuti si sama jëmm rek. ma jóg su ma neexee ma jóg sax sangu ñëw. sama ruux sax yóbbul ko dama daak moom yàqal bàyyil foofu jëmm bi rek mu di jëntiwaat am ko. yow sa ruux ba mu demee du tay. man xam naa loolu. ainsi xam naa ni moom yaa ngi beneen level. waaw loolu moom. nekkatoo aliyaa yi la. wax ko taxul a bëri xam-xam. tur nii. waaw oui ma. tur bi sax fàtte naa ko. Mamita la. Mamita.
pare nga. man kay xam naa ne waxuma la pare waaye. jóge nga dem boutique ba maa ngi ñëw. yaa ngi ñëw foofu. waaw maa ngi changé rek ñëw. changé bul changé dindil yére yi rek yokk si bu gàtt. bu gàtt. sëgguma feeñ boobu. indil ko nga jóg. waaw baax na maa ngi ñëw. ak bologam bu sonn bi kii ni ma ko jéppee. sim waaye yaa ngi tournaas xale bu am talent si boo na xala waar sax dootoo ko def. waaye diw yoo dafay nduroo borom kër waa ci papa coono mu ne way na ko ak yéen ndax moo tax bu ma déggee way tey xale yi xale yi lu neex la ñuy waye ay rarambax rambax gis kontaan nga ni. maam ndax. kaay toogal tey moom xanaa maman dalaa defal lu nekk. maman de xam nga ni ci lu neex la dëkk ak man. loolu naan nii. ndox mu sedd la. ndox mu sedd. bu doon café de man la may ma ci boobu. café yaa ngi ci biir. mu ngi ci biir. café naa xel. da ngeen def. ça va. ça va bien. alhamdulilah. alhamdulilah. tubaarkàlla. yow daal maa ngi daal xam naa ne ku doy waar nga de yow. bàyyi loolu waay. yéen lay gis ngay dugg ak a génn. waaw sa kii. waaye ku doy waar nga. beneen bi ci topp. maam yow sa xeetu njoolaay dafa raar. tubaarkàlla sa xeetu taay muy taay fii. te xam nga ñun village la fa nu neewoon taille fil de fer lañ ko daan wax waaye nag comme ñëw nga ci réewum taax nu naan taille fil mu nekk taille bu raar bu góor ñëpp di wër beneen bi ci topp mooy dangaa am loo xam ni góor ñi moo leen teree ne rek muy réew bari na góor ñuy gis ñuy dox di ab santé wala ñuy dox di perte mémoire réewal leen ko yóbbu. boobu ba danga maa bàyyi xel. ëpp naa de musuma laa bàyyi xel. musuma laa bàyyi xel da di li nga yor mukk yow tamit duma la gees waaye li nga yor moo raar taay fiil bi. kon daa raar. te xam nga taay fiil dafa am taay ko koo am ndoxata am. comme ça si booxul li ma ndoxatal. moo dama lay toog rek. baax bi. waaw ci diggante. du ko kaa. diggante. ci diggante bi ay yow de sa taay kenn du ko yoru te yàlla dogal boobu ba léegi nga denc loolu lépp ci taal jekk saw doxin soxorul loolu barul loolu diibut loolu waaye doxin la boo xam ne daa nii di temp tempal te musuma gis benn góor bu la setti fii ci kër gi maanaam dangaa soxor kele di damme wala dangaa yor ay yeneen façon yoo xam ni tubaarkàlla. non du loolu lépp xam nga xale yu góor yi dañoo toll ci jamono yoo xamante ni ñoom jàpp nañ ni suñu la joxee dañ leen a war a jox. a jox waaw xale yu góor yi loolu la ñuy dund. xanaa gisoo joon ngelam bi mu nekkaloon fii ñépp leen xame xoolal ni mu ko xëy def trompé ko fii ëmbal ko. joon te kat dégg naa juróomi téeméer kot la ko jox de. waaw mi ngi noonu nag. waaw xaw ma fës koo bu mu doon dem doon jënd ko bëri. kooku daal noonu la fi nekk mu jox ko juróomi téeméer. dégg nga. waaye nag bu loolu weesoo dafa am lu ma la bëgg a lëggéeyloo xam nga naar. naar boutique waaw xam naa naar mi ci boutique bi. waaw. damaa bëgg nga demal ma fa mbaraanal ma ko. waaw rattal ma ko ratt ba mujj ba mu mel ni boutique goo ratt ba noppi. t'inquiète jàppal ne am na ba pare. waaw. boo ko defee day. ak tabaski gii. waaw. fas kër gi yëngu.
alhamdulilah. Mbow maay dem ba ca naar rattu ko ba mu set teg ko fii indi ko sa digg loxo bii. xaaral ma dénk la faible sam cos boo xam ma cos bii loo ko laaj dina la ko jox. Mbow maay dem ba ci naar laa la wax yóbbu ko ba ci kaw. lépp lu mu yor dama ko jox. jeex na te jàppal ne sotti na. jeex na. dañuy liggéey man ak yow. jeex na. naka nga nekk ak nit ci biir kër te doo ko xam. mooy loolu. oui ma moom naa buñ ko yëg. kooku nga xam ne daa retaan gis nga ma moom ci kër gi. ay foofu te war ngaa takk ñaareel nag. laaj bay tool bay ginnaaw tool bu daga na ay ruuj naa sa tool bu yàgg waaye nag toppal ma loolu ci naa ba nit kër. Pulo. eeyi na ngeen def. mawɗum kay alhamdulillahi baari alhamdulillah. mbaɗɗa si on waaw Pulo. alhamdulillahi Pulo yow noo tudd. noo tudd. pullo mbiyetemi pullo pullo laa tudd pullo Pulo biiteen moom an tur la. ngeen Pulo. Pulo. déet waaw. bu fekkee danga ma woo ba ma dikk fii nga may laaj nan laa tudd ko affaire yooyu kay affaire la ñàkk fayda yooyu noonu Pulo. masa kam noot mbiyetemi ko pullo pullo laa tudd kay yemal ci pullo bi Pulo dafa toll foo xam ne nit ki boo dëkkee ak moom yàgg ak moom jaadu na nga xamul turam dëggam de. pullo mbiyetemi pullo laa tudd pullo pullo ah baax na ba tey. ma ci mën a xam daal mooy naqari nga deret. pullo laa tudd même bi toog Pulo xanaa yow da nga daan football. Pulo. Pulo. yes waaw Pulo ñun. faɗa seesi tan a noddaɗi kam garmi ha ɗo nga nekk dima waka ay affaire de danga tëdd danga ñaaw sa talk bi dangay football danga tudd pullo laa tudd woo nga ma dikk naa waka ma li nga may doye bu fekkee doye woo ma dara ngal la nga bàyyi ma ñibbi ah Pulo gi naqari deret moom kañ la dikkal yow ah demal sa xaalis ngay dem de man day Pulo xam nga ni moom du ma jox kenn xaalis di la neexal demal bu dul yow di sa morom. déet ay nga waay. wiyaat noonu kay danga may wax affaire de kaalis ndam ta waaw daa jar réew. ah mi anndaane kaw ko won waaw si mi anndaane kay mi ɗamnoto da ngay laaj ɗamni on mbaɗɗa noon indi kay yaari kalla indillahi alhamdulillahi on sohnajo Alhamdulillahi. mbaɓena jaam Tubarkalla. alhamdulillahi Alhamdulillahi. yimɓe woro Waaw. mbaɓena jaam Mani. mbaari jaɓɓol kay a Alhamdulillahi. hirtema a Alhamdulillahi. wontema alhamdulillahi Pël ba Pulo Aha. li ngeen di jàmm bari na te dara rotagu ci yàlla dafa dogal keroog nu waxaale 95 000 95 kay ma ni la foo ñëwee naa la ci tegal yaa téeméer fi ne nag yàlla ñëw na alhamdulillah moo tax ma ni naa jël fukki junni yi teel ma dugal la ko fu subaa tembe ci waxtu wi nga ñëw ma mottalil la 95 mbino ma waaw léegi da nga koy jox 50 000 suba inshallah nga jox 45 mu jox la du 45 ci des 45 moom la waaw moom la kay bonus au 1000 francs waaw 1000 yi waaw loolu moom dama la koy may nii ngir xol bu sedd ngir fonk sama kàddu e ɗum ala caɗele ala probléme amul probléme kay waaw ɗum koy amul probléme waaw mu ngoog inchallah mu ngoog jàng tan jàmbaar nga nag suba rek may ndil la bu neexee yàlla inchallah déet bu dee kii maman mu ngi ci buntu bi mama nga yeewal ko noonu wala sax nu ànd dem bu ko defee nga mën ma koo yeewal ci buntu bi an yow fayoo ba mu mat nga bëgg ma jóg la carte bi 50 000 nga jóg kay des na 45 kay suba heure bii su ma dikkee boo ma joxee 45 bii ma jóg la carte bi kay gën a yomb waaw bul la 95 boo dugalee 50 kay xanaa di dugg moo ëpp li des waaw bàyyil ba nga jóg kay ma jóg la buum bi sabu instant bii ak carte bi sabu instant bi yoroo yow buum rek nga jënd déedéet buum bi 50 000 waaw kay ak tànk bii ak tànk ginnaaw bi kay nama ngaam bi ak mbàkk bi waaye foie bi ak yàpp bi kay
mooy 45000 bi des jënd googu jënd googu baax na léegi bu subaa kay suba kay waaw dinaa fi dikk mam do ar ñalande baax on ser tan si foti mam do ar simila ari sakam totti 45 inchallah nay ko ɓeyda hen 5 ɗum 50 o ɗum won 95 nay ko ce inchallah waxal li ma xam waaw suba dikke boobu joy 45 bi baax na ak 50 bi ɗum won 95 tan mi addanma mbaalo baax na waaye nag nga xam ni samam xale rek ko baal ma kay ala wona karma waaw comme tanque ma gauche tanque droite logo nopp bakkan baat gëti bak gemmiñ loolu kay boo ko amee ci xar inchallah boo ko amee ci xar ha jàng inchallah wax ma do fi nga dugal xaalis moom kaalis kay ala fu mu nekk kay baax dina xasaw de kasaw kay kaalis amul kasaw kaalis kay na nekk kaalis rek xaalis ci awra ay ci awra kay noo def mu xasaw nag Pulo waaye yéen yooyu dérangé wu leen yéen na def xaalis rek cey barke yonent bi góor gu fi sonn de sonn la solal xam nga rouge danger sul nee ma lu tax waaw xam nga lu ma kii ci maman dangaa jékk ci ngéwale ba noppi ngéwale woo te yow dangaa war a dégg ndax boo amee ndijaay ju dégg yow foo toll dangaa war a dégg loolu de moom dëgg la mooy yoon sax moo tax man la rouge danger tul daga naan man lu tax man la zone ay ko jàgg róor ko ci suuf rouge danger tul man nit laa dama laa bëgg sa ndijaay dafa réew te dañuy dindi stress li may nekk notable teewul damaa réew yoru ma nag rek yoru ma nag waaye dama bëgg suma bopp loolu moom dëgg la moom dama bëgg sa bopp am na lu ma la fental loolu mënuma la ko bañ a waxal ndax dangaa sori ci man dama laa def sama poumon gauche bi te yow lu ma la fental day jaar yoon nee ma wayal danga naa mën nii nag di ma xaw a soulager sax boog waaw kay nit laa wayal ay yaay jéggi déggal jëkkëram tey sàkku ngërëm xeeboo sax dërëm ku la mereet dafa gëlëm yaa ma ëllëg tëj nga lii la man jii dama koy sentir sama digganteeg yow bi kontaan naa maa la gën a bëgg ay nit laa maa kontaan barke yonent bi loo kontaan na beneen bi ci toog xam nga ni tabaski bi jot su na sonn naa nag te gis nga jamono bi neexul dara amul dëgg la nga bëggoon boo yoree 100 000 ci seen tontine bi nga lebal na ko bu ko defee walla avec bi sax fan yu néew ma li jënd ma yor ma 100 000 de yor ma 100 000 de waaw waaye mën nga koo lijjanti ci seen avec bi walla tontine bi avec ban man yoruma xaalis avec bi de xaalis avec bi ma nga banque mu ko laal fii ñu may indi problème di ma tëj xaalisu jàmbur laa fi yore te dañ ma koo dénk te bëgguma borom yàpp ma borom ñëw fii di ma ko laaj te du ko fekk waaw baax na abal maa wóolu ba dénk léegi abal ma ci 50 000 xaalis boobu nga man 50 000 sax laa yor moom la ma borom abal te mu duma ko laal mooy xaalisu kan la ba mën xaalisu maame la maa ami waaw du li may waxatee noonu yow maa ami ak yow du ngeen benn te yow maa la yilif te nag ginaar ak i nenam borom ginaar moomuñu leen di jaay loolu dëgg la mais bëgguma xale bi yab ma waaye maami dina wóolu ba ñëw dénk ma maami dina la yeb ci 10 000 mais su ñëwee léegi di ma ko laaj te fekku ko fi sama nijaay laa ko abal maami dina ci wax di jaay nag bàyyi rek mu seet waaye jàppale ma li jënd li may li jëndi di mi li ma wala téemaa woo maami mu ñëw bokk bu ko woo mel dama lay nettali bu ko woo kon koy jox ma baax na xaalis bi na nga gaa jox ma ko waaye yow nag lii mooy nekk ak nit ki da ba noppi xel ñaar ci moom non du loolu ak maa musa xam ci dara doye di waaw baax na xaalis bi moom la ñëw looy yëg dara dara bu koy bàyyi de déedéet bàyyi xanaa waxoo fukk nga yoree moom la laa yor waaw kon kay looy bañeeku yë ma dem dëkk ba tey yaa ngi dem waaw ba da ngay dama la jox xaalis bi rek nga dem comme xaalis bee taxoon ma toog fi kay kon xaalis moo taxoon ko nga ne fi di ma waay la ka fecca may lijjanti kay moo taxoon nga ne fi nan nga ko gisee
doni de baax na doni waaye gi kat dama la ko war a waxee yow it ah kii moom kii fu ma jëm ak moom ndax amul jaaxal na ma de kon waye mi mu fii def ak feccam yëpp ban xaalis moo taxoon mu toog fii kii moo mën a jaay yàpp jaay jën te du ci xeeñ waaye ba kaw man ma ko wax ban heure jot xaalis ba non non sama ci bari tabaat salaamaaleykum. rakk jàmbur lan la. ah rakk jàmbur lan la yewit ci la. te dangaa triste bi dama nekkoon ci biir. ok doo toog mais fan nga jëm ni dégg ma fenn maa ngi woon fii toog di fiixlu rek waaw xaalis bi jox ma ko damay dem mas. xaalis bi. waaw maman xaalis bi laay laaj ngay limal nii ah. maam duma la nëpp de nit laa léegi la fi ñoom àbb ma ko ma jox ko xumba nit laa xumba bébé yow ma seytaane nga tawaane magum jëmm dénk la xaalisam yàkkamti ko amuloo jël naan danga koy jox ki nga xam ne yor la wu. waa kii moom sama rakk la wala déet wala nga koo changé ci diggante bi. dañu changé wu man maa ñimawul ku saytaane man. kii saaga na ma ndey di. fayu sama xaalis dama koy delloo nag ndax damay dem marché. waaye man léegi sax nag. sama ndijaay laa ko moo ma ko àbb léegi fii léegi ndaje woole man damaa gérer sa dina ma ko jox ma delloo la ko. maman léegi laa ko soxla. léegi ni nga ko soxla léegi laa soxla sama xaalis ndax ba ma la ko jox dénkuloo ma la ko sa ndijaay ndax mi ngi ci kër gi maa ngi ci kër gi yaa ngi ci kër gi yow laa xool ma jox la ko sama xaalis nag ma ko jox te bi muy teel nag falaayam ak yow da ngay ñàkk fayda yi. waa xam nga laa li bëgg a xam man du ma sa morom sa mag laa de du ma sa morom laa wax nag xam nga yaa ngi may commencé dépassé 50 000 francs du tax ma yab ma de doo ma ci yab de lépp sama nijaay la waxoon naa ko foofu ñëw fii. loolu kay xam naa ko tëdd naa. loo xewle. li ma xewle dama amul droit ma doxantu wala ma dem doxal suma soxla. heure bi nga koy tëj. heure bi nga daan tëj. soxla am na heure. waaw baax na kañ dugg ci biir kon. xalaatuma ko. naar yi kañ dugg ci biir. dugguma génnuma damay dem sama yoon damay doxal sama soxla point. yow xanaa waxoon man. déedéet malaaka lay waxal. ma wax nga tontu sa tontu yu gàtt yi. li kañ la daan daal. tey. ah tey la la daal. waaye léegi man lan laa la def. asalaamaaleykum yow defuloo ma yow waxuloo ma xel man am naa ay soxla bëgg naa ko dox. point barre. yow kañ nga daan am soxla bu ma ëpp soxla man mi. tey yow lépp doo ko wax tey tey yëpp tey la yëpp tey laa ko programme. te yooyu yëpp sax dama kaa waxoon man dama am problème yow yaa gën a xam ne 100 000 yi nga ma jox keroog doyul. maa la ëpp problème 100 000 yooyu doyul delloosi soo ko delloosi wallaahi dinaa sa régler problème xam nga man problème bi nga am yow ni toll nii man problème bu mondial laa yor. problème lan la. man fi mu toll nii maa ngi régler suma problème ak boutique bawol bi mi ngi ma laaj xaalis bu nga xam ne dañu def 20 heures amul bénéfice bi yëpp dem na. bénéfice bi lan la 100 000 francs yi nga ma jox mooy bénéfice bi. man maa ngi war a fay du ëpp 1 million ga. foo ko dugal. def si sa yoon. naar yow tey moom exagéré nga de. li nga lekk sa morom lekk ko barki dem ba 50 000 yoo xamante ne pour de laa ko lebal ba léegi joxuma ko yow ñaata nga lekk yow sa beneen morom ñaata la lekk. ah kon yaa ngi joxe man sama bopp laa rek te sax nag naar yooyu yëpp jaru ko da ngaa mer rek kañ dugg ci biir waxtaan naar yow waa. billahi boo ma laalata dinaa sa sërëm ko laalatu lu tollu comme ça rek. yow da ngay mbala. yow xa. waa xoolal man neexal bi sax moo dakk yow naar ku ñàkk xam sa bopp. maa tey sa kanam gu ñemee maa yow tey la rek maa tey xam foo xam demal. merde xottu bu ndaw bi nii rek ngeen di def ku ngeen di jàpp ratt ko bu mu set rek nga dem rattaage encore keneen yaakaar man xale woo def du ma def na
fu mu toll nii décision je prends ma décision je retourne à la Mauritanie إلى شنو ورك kar salaam aleykum maɗa jam tan kar yaay tool kar bii de mën naa la ci defal kéwél mën naa la ci defal kéwél de fu mu toll moom li ngi ci saawe yow pour la yow sa xar mi moom cher na de kar bii kar yar la de lambal kii bi ak li ëpp njariñ ci kar mooy kuur bi wala kuur bi gis nga kuur bii de karu kar bii baax na saawe de kuur bi moom lan la ci doon kale yi kay dañu këccoo kuur boo rendee sa doom bi këccoo seen kuur baay kay loolu dara nekk ko seen kuur karu baay waaw boo ko defee saawe mu jaay na ko wax dëgg yàlla nag vraiment cher na trop wàññil xar mi ma jënd ko fay naa la 50 yow amuloo yërmande de am naa yërmande de gil suba ka joori meni yeeyde baal bi ala client nga ñëw fii nga wax 50 000 ci kar bu mag bii waaw mais xam nga da ngaa wax li ngay jaay wax dëgg yàlla li nekk samay poos laa te dama doon dem daral nii jëndi xar tase naa ak yow da ngay jaay may jënd wax dëgg yàlla xanaa jënd ko ci yow moo gën a yomb benn yoon kon defal 100 ma jox la we bi comme que da ngaa jigoon dem ba léegi 100 bari na bu ma sañoon nga wàññi ko ba léegi 100 bari na fay naa la 60 déet 60 moom ndaw na doo defee 95 ma jox la war 95 tan mi jotuma am non 95 moom wax dëgg yàlla daa bari 95 moom bari na ci bëgg naa xoolal kar bi baax na 95 wallaay bëgg naa ko lool mais 95 moom bari na ci léegi daal xam nga nu ñuy def dama lay fay 70 nga jaay ma ko 70 ñu bañ a kii su la arrangé wul nag bon ma dem daral rek déet comme que dara nga jëm kay te kar bii bi ma këyee ba léegi maa ngi wër kay waaw naa la ko defal 70 rek def suma participation noonu baax def suma participation parce que wax dëgg yàlla waaw def suma participation kar bu baax la de boo ko jëndee xontaat bi rek kar bu baax la bu xam ni dafa boogaa kar bii day lekk ay pengole ay ci bismillah konte ko de kaalis moom kar moom soose konte la sant benn baay moo ko wax Fadeere moo ni kar soose la non soose dañoo bëgg lu yomb rek mais xaalis moom ñëpp ko bëgg bismillah ñaari junni ci kar bi ñeenti junni ci kar bi juróom benn junni ci kar bi juróom ñett junni ci kar bi fukki junni ci kar bi fukki junni ak ñaari junni ci kar bi fukki junni ak ñeenti junni ci kar bi mat ni njëgam yoroo bumbu gën a gudd voilà fii de kay comme que téye nga kar ma téye 70 bu dal fu pour la nan la jërëjëf waay pour la a jaaraam mani a jaaraam Nijaay maa ngi nii damaa bëgg a dem marché te ñëw ni nga demee marché moom jongo mën a bi mais bàyyi tooñ mu ko far rek cey sama jigéen bopp ñu naa leen àdduna de maa ci dàq sañ sale soxna barke yonent bi loolu dafa leer mais yow ñun suñuy got bonul baax na demal te ñëw ak jàmm Nijaay bala maa dem nag am na lu ma bëgg ma wax ko tuuti rek Nijaay tabaski baa ngi nii ñëw ba léegi tege ko dara sama loxo tege ko dara sama loxo ma wax ma man sax mais xaalisu jàmbur bi ma leboon ba léegi waxoo sax lu ci jëm te borom xaalis warumaa fii la taxaw amul lu ma yàqul da koo fàtte sa jarbaat indil na la fi xaar ba léegi xaalis bi mënoo maa wax fii la féete jox ma xaalis bi jàmbur ma dem jox ko borom. waaw maman li ngay wax lépp dëgg la waaye xaalis bi dama ko kii dama ko. tey ngaa bañ a doon nga wax fi xaalis bi dugg. moom laa lay wax moo gën ci yow nag. ci borom astafurlaa naar bi butigu naar bi moom laa ko dénkaane comme man moom mënumaa yor xaalis
te xam nga sama loxo bi moo rawuk sendal lu tegu rek day daal di dem waaye nag comme mënuma ko yor naa ko dénk naar ba tabaski bi jub si ay tuuti fan ma doog koo dem jël nu mën a lijjanti suñu bopp. ok yow yoroo ñu dénk ma xaalisu jàmbur ma yor ko nga wax ba ma jox la amoo looy def lim di ko dénkaane. waaw su ma xamoon ne nag soxla woo ko urgence kon duma la ko jox ndax bi ma la koy jox damaa yaakaar ne danga koo soxla ci moment bi ma la koy joxee su ma xamoon loolu la naa tey xaalisu jàmbur. waaw damaa bëgg na nga lijjanti xaalis jàmbur nu mu gën a gaawee. waaw nga jox ma ko. xaalis bi kay bu ma ko téewee dénk ko naar xaalis bi soriwul. soriwul. waaw su ma ko soxlawaatee rek damay dem jël ko. yoraa ba nga xamee ne doy woo ko dara. ankay pour teg ko meuble ko moo la tax a jóg. waaw kon waruma ko mën a àbb. wax nga dëgg waaw. xaalis bi maa bëgg na nga dem jël ko. waaw maa ngi dem maa ngi ñëw naa ko fi fekk nga jëlee xaalis bi indi ko ma jox ko borom parce que xale bu ndaw du taxaw sama kanam di ma bann bare. maam moom sax amul problème moom bu dee maam bi amul problème baax na maa ngi dem marché léegi maa ngi dem maa ngi ñëw xaalis bi nag na ma jib ci kër gi. waaw baax na làqu ma lay daa daan di olof pire nag laa la wax. waaw baax na waaw maa ngi dem kër gi. baax na. bu ko see ba màtt rek moom faa mu dagg moom wéngi la toog xaalis rek waaye nag maam wuyu ni mu dee mbow rek am jot waaye bu dee mbow moom moo xam waaye maam xam na kër gi mu ngi fa mbaa ñëpp a ngi ci daal alhamdulilah alhamdulilah tubaarkàlla baarikàlla alhamdulilah alhamdulilah tubaarkàlla baarikàlla alhamdulilah baxal alhamdulilah alhamdulilah baarikàlla tubaarkàlla alhamdulilah naka la géej ñoo ngi ci kawam alhamdulilah alhamdulilah baarikàlla man di tey maa fi ñëwoon waaw damaa toog ba yàgg sama xel dem ci yow waaw ma ni naa fi jaar xool ba xam yaram bi deful dara ak yooyu noonu ah déedéet moom ngay fi mu ne nii lu wokkul dërëm rek wokkul nu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah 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 wax nga dëgg ka nga joxoon boutique ba sax daam waaw daam mooy lu gàtt loolu tey sol wert ah man gis nga moom sax daa caga moom caga la boo xam ne am na fi bis sax sama soxna woo na ko fi doon ko bëgg a def fi saay-saay keroog bu ma koñ ba téewuloon ak jaasi ja dama koy daggate ay morso yow xam nga ni mbon googu ngay wax ci daam yaa ko gën a bon waaw ndax yeneen ci bi moo ko wax nit ki bu ak mbonam yemee fii yow mi jël mbon nga yóbbu ko ba fee yow yaa ko gën a bon déedéet yóbbu mu am na sax lu ma waxul de mii la waaw mbon gi am na lu desoon ni dama koo wàññi sax ndax du sama jabar dong la ko fi def na ko fi ay jabar jàmbur am na ci mineur boo xam ni sax waaw da ko yow daa nekk ak moom ba muy yuuxu ba koñ ba ñëpp sax daal di ñëw loolu yëgoo ko te amul na sa boutique bi. li ngay wax ni am nga ci firnde. waaw dan ma koo wax waaw. xam nga nag gis nga da ngeen di bàyyi dan ma koo wax ak dama koo dégg dama koo lii bàyyil ba tegal sa bët nit kenn du ko tuumaal fii waxi picc rek bu amee wax ko. wax nga li la yëkkati wax ko moo gën a fii wax ay waxi picc. waaw wax nga dëgg li ma yëkkati liggéey la liggéey. lan liggéey amoon naa sax liggéey mooy bi ma doon def fan yii waaye daa xawoon na tuuti xawul man dara ci tabaski bi moo tax ma ne naa ñëw wut bu ko xaw a gën a ngan tuuti. kii yow man est-ce que kii yow man la waaw. xam nga su ma neexoon man la xaj waaw yaa ma ko wax fii bés nga ne ma su ma tegatee sama tànk sa kër ne ma ndip kuti waaye nag du ma ko def. non loolu sax moom bañu ma ko sax kii boobu yooyu bi may ñëw xalaat naa ni bu ma ñëwee sax mën nga ma ko wax waaye comme nun mbaw lañu san te boo dee wax mbaw da ngay xaw a nduru waaw moo tax du ma ko bañ. mbaw kay da ngay niroo kuy mbaw kay ngay wax. waaw boobu ngay nduru waaw. man nag du ma la topp ndax sama wëllëree nga te yàgg nanu donte ne waxoon naa la kaay ma ràng la nga bañ du tee du ma la doo tax ma topp la. déedéet du ma la topp waaye nag
li ma ci xaw a jaaxal leen rek la biti bi gis nga fan yi ni mu demee gone yi gis nga ni koy def li ma yoroon fii doon ko ràngaate ràng naa ko ba mu jeex te ñama ko ràng weer seegul waaw waaye nag sama jigéen ba kee sama jigéen bee ca marché nu mu tuddati waaye sama jigéen bi rek moo sew moo njool nii Ndey Ngoone wala déedéet du Ndey Ngoone de waaw Ndey de daa tuuti moom du Ndey Ngoone waaye man xanaa kii day lekk waay xam naa Sophie Ngalgu du Sophie Ngalgu waaye yow mii Sophie moo kii nii rek li sew te njool tey jaay ballon yi Nogay Mbay bëgg fàllu waaw moom mi nga xam daa sopp sëñ fàllu te sëñ fàllu nag mooy fale ku mu fal ku ne nga falu moo tax fal na ko ñaan naa ko sax pour mu fal ma man yow doo neex a fal nga boo bëgg sëñ fàllu fal la da ngay topp ci moom fii ma lay teg daal boo fi tegoo sëñ fàllu mën na laa fal dama lay booleeg Nogay mu ràng la ngay jaay waaye nag del weesu normal waaw man kiiwuma de man damay verser normal de xam nga lu tax ma wax la ko li ngay def boo bëggee mu barkeel buñ la ràngee demal jaay jël la nga am di jox ko moom li mu moom incha allah bu ko defee jàmm ni ñooy incha maman nag dafa mel ni yow taas suma tabaski bi jot dal la maman dajee sañse rek yow daal fu la fekk nga bëgg a def sa bopp ni panaan man bari na ñoo xam ne ñu ngi ci koñ bi te mënuñoo gëm sama ñàkk ñu ngay sañse yow mën ngaa ñàkk ba noppi man may walaa kaana yow boo jugee sañse ba jeex fu ma nar a tàllal loxo sax duñ ma dégg yow moom war ngaa noppi bari nga coow lool xanaa joxoo ko repas ba Rijal dama tabar ma sañse. sañse. ma ngay sañse ba mu neex. sañse waa léegi sañse sagal ma. pare yow Rijal sax fan yëpp maa ngi bëgg a wax ak yow. Rijal tabaski bi xam nga ni jub si na ñëw na ba pare te ba léegi du dërëm boo ma def li ma ci gën a metti sax ba metti ma fii nga toog leb ma 50 000 ma boole lu ma neex lu ma naqari jox la. amoo lenn looy def indil ma sa mbote bii nijaay yow lii war nga ma koo indil yow lii war nga ma koo indil lii xaar la na la leer ni nag man lii moo ko tabaskee yaa ngi may dégg bu baax lii laa la wax du moo ko tabaskee sa lii moom béy nga jëlee ko sa xaj. maman nag dangaa bëgg a compliquer yëf yi rek waaye yëf yi compliqué wul méttiwul yow kër gi maa ngi yow fi ne léegi maa ngi yow kot maam ami amaana mën naa dem tabaski jee dëkk ba ndax mu ngi ci wàccaay bi bu weesoo loolu maa ngi yow fi tabaskee ak alsaan ba te alsaan mën na fee bañ a tabaski xam nga lan la sa prématuré bii laa bëgg nga génne ko ci kër gi man lii du ma ko tabaskee kuy mu mag laay tabaskee. waaye yow maman yow lan la borom kuy yu mag yi yóbbu yow kii bu ne ko fa rendi kër Fat Sàmm dama fay fees kër Idi kër Xalifa Diop ba ci kër Adama Cissé ñoom ñëpp dama leen feesa ku ne jox ma baatub Adama baatub Idi baatub Fat Sàmm baatub Xalifa Diop ma boole ko sa baat muy juróomi baat yow lii danga ko mënoon fenn. man la moo ci sama yoon ci feetub jàmbur seen xar ngeen wax man laa wax sama kuy na ma fekk si biir kër gi man nduru naa la man koy dem yow di feesali kenn di ñëw dama koy booleeg sa lii di ko tabaskee man. ah bu ko xeeb de. dama ne la. bu ko xeeb de. dama ne la sa lii na génn kër gi dina génn wala du génn. dégg nga waxtaan xar mi lan nga fi bàyyi. déggoo li ma la wax. ba tabaski bi nu xool xar mi. xar mi la xoolal yow de xar mi da ngay génn boo génnee du boo ñaata doo ko fekk xar mi boo génnee soo ñëwee doo ko fekk. ok déw ma. dégg fii laa tudd. waaw bul dem xar mi sax mooy yéen ñaar yéenay ànd di génn ci biti yéen ñaar yéenay ànd génn ci biti yow di nga génn xar mi dina génn. ma ne maman mi kaful. pour yow damay kaf man foog nga toog moo tax.
jaay di bu ma la yàkkal jaayal jaayal na ngeen def ak jàmm na ngeen def waay tubaarkàlla kay naka coone ya tubaarkàlla no koy mbay laay laaj ci bëgg fàllu ah no koy bëgg fàllu waaw bëgg fàllu no koy dàkkal di bëgg fàllu ah yaa ne nii ah neexiree tubaarkàlla maa ngi am jàmm baax a baax tubaarkàlla ban bëgg ma ta bëgg dama ni ku bëgg fàllu bëggoo sa bëgg ca àll ba da ngaa bëgg ki nga war a bëgg da nag fàllu waaw ku ne am gëf sëriñ waaw ku ci jaaxle rek moom ngay tubaarkàlla kay dafa am suma benn wóllëre waaw ñaa ngi ko sëñ Modou Ndiaye ñu gën koo xamee ci nen baxal nen baxal dama ko doon liggéeyal waaw mu boole ma dégg ak géntuma kay nga xam ne kii fu ma nemu fekk ma fa bitig ba ma nenu baxal sampoon moo ma ne gaase nen ba nen dàq ma fii nag mënoo ma fee jëlee kii mooy bëgg fàllu nogoy Serigne Mbaye di baayam dëkkër Cheikh Awa Balla mënoo ma dàq yàgg nan de Baye toppee nga ma mbooro yow mi yaa ma toppee mbooro yonent bi toppee nga ma mbooro barki yonent bi yaa ma toppee mboora fas booy taxulaa weñ ko muy yéen Baye man bu ma leeroon ni fu ma dem fekk la fa man bu may génn dama lay man bu ma leeroon ni fu ma ne nga fekk ma fa dama lay dóom mbaa ma ŋaaw sa gimiñ mbaa ma gumba loola lii lan la looloo lay të kañ nga may ba looloo lay të kañ nga may ba du ma la ba kii nag yàgg na yaa ma bawul di nga ma ba de dama sax xoolal man dama laa seetu man nogay laay seet bëgg xaral moom mi ngi nii bëgg fàllu ay waay lii de nag muy njuuma noo sant mu nu wele fii nu welante xar bi fi fanaan dana fi fanaan du fi fanaan nu xëy xar bi fanaanu wuy la bànn te lu mu xas mat dana laj waaye maman wuy yiwul sax billaahi loxoom génn ci du fi fanaan rek nga xëy lii mu doon tombe loxoom génn ci waaye dina xam ne ku laaj ku ne ku laaj jéego sut nun mag ñi bàyyiwul nu noonu xale yi waxtu mu ne doon fii dugg moo tax munoo xam ne tànk foo rek tànkum naar fii lii du maman du maman gis nga ci lii moom moo yóbbu xar mi oyo allahu akbar waay maman baal ma àq bi
tooñ naa la ba ci kanamu yàlla de waaw lii de mooy nag lii nag mooy faf mama kaay ñëwal yàlla ñëwut waaye yónnee na des fois nga jekk ba yàgg dégg tay message mu leer na ni message suñu borooma maa neel alhamdulilah yàlla ñëw naa ki mbiram loo doon jooy am xar xoolal fi ba xam gis nga fi mu xar xam nga ni gisoo fi mu xar yow bul laaj xar laajal koppar ñeent fukki junni ngi ci man kuy nga doon jooy di nga am kuy lii de mooy mën a am jàmmam kuy mu mag man notable la duggal ci biir nga waaj ñu ñëw dem dëkk ba yow kay lii laa bëgg xoolal ba kaay soble loo bëgg par saako lépp par saako pomme de terre saako lu ci nekk saako bàyyi ma dem kii nga dem waaj solu waaj ah baax na waaw la ilaha illallah waaleykum salaam wa rahmatullah Mbow alhamdulillah pulo jam ñaal ɗon waaw ñaalle jam alhamdulillah jam kiire kay waari kalla alhamdulillah alhamdulillah waari kalla fajaru ma nag de wa kam naa bi nga yeewoo tiit nga de ah kam naa bi nga yeewoo sa fit bi nee na déewulaay sax man li ma doon tiita gus neew tiit naa ko ba may gune kam naa bi nga yeewoo kay gisoo kar bi sa fit bi nee na pëp kar nga tiit yuugu ci koñ bii kam nga Mbow man su ma jógee kar bu noppi dama ciy toppaat wax nga dëgg de te bëgguma di jokk nit kar muy tabaski doo kam ni du mat du ko defee yàlla di ko indil ay barlem wax nga dëgg di ko ñuus yooyu noonu wax nga dëgg mani léegi dinaa ñëw jël kar bi ci guddi gi waaw defal ko dernier cumbukaay bii jox ko mu lekk mu naan après su yeewoo incha allah waaw kay ma ragas ginnaaw bi waaw indiwaat mooy raak waaw man laabu ko fu mu seet kay ɗum tagi noon indi jaggu kay ɗum tagi gaddumi ɗum xam nga ne yàlla boo yoree xar mu ndaw mën na laa ñuus waaw yàlla ñuusam ñuusi doomu aadama ko gën a métti ndax day tembere da ngay def li ngay def léegi ñu tam li laa ñuus bu doomu aadama bee ko gën a tembere aɗa kam ñuusi de pullo mani du foo ji ne jàpp la fanta doo mbaam togalu la ndax dégg nga fi may waxee lii maa ko moom bu dee nag da ngaa yaakaar ni sa jikko jooju nga jikkoo moom nga fi bëgg a numturi ba fi xar mi yeewal jikko lan ma ni sëggal nga yeew xar mi jikko lan damay yooxu sa ndey sàcc sëggal yow kar bii ma jël ko pour defal ko dernier débat amoo sa kaay ma yeew ndey kay loo ci yu yeewal yow ndey kar bii kay salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waa toos goos jarbaat pula goos mbaɗɗa man mooy dugg dama dégg ay yuuxu mbaa jàmm la daal kar bi laa jëloon rek di ko defal dernier cumbukaay bii jox ko mu lekk ma lagas taat bii déet pula may ma toos bàyyil foo banque loo dendal jaay ko yëgoolu xew de bàyyil loolu toos bi laay yëgoolu xew pula waaw da doon wax ak yow ci xar mi pour jaat Mbow kay borom baax la Mbow Mbow kay baax la sama baax le kar bi laa wax naa ko tegal fii de yéen jàpp doo teel fii moo gën a sûr de fi ngeen koy yeew wóorul moo gën de jamono ji ñu nekk nii kaay bu loolu weesoo xar daa cher de waa kar de yombut jamono man de bu kar yi ma loolu def weesoo bu loolu weesoo waaw samay fukki junni la ñu fukki junni ba fukki yama la avance woon ba nu waxtaanee ba war a jënd nañ sax fukki junni ñu maman uñ naa sàpp de xanaa sama lawar weer gi daa newul foofu sama fukki junni uñ naa sàpp de na fukki ñu ah kana après kay ma dem jéem yàlla xam na ne après du ci am sama fukki nañu ñu nekk nii kay yoonu dërëm pulo dafa la war a jox ma ne sama fukki junni na ñëw dafa laa war a jox pulo day maa waxaaleeg moom xar bu juboo ma avance ko fukki junni pulo réer ma mër ba tey laa koy doog a gisaat fukki nañu c'est que boobu damay wax beneen bi ci des dama ko fàtte woon damay wax bi nga mujjee def jarul wax kay man kay kaali su ma koy denc kam nga ko dugal su la ko jël mais ëpp naa def yow mi ko fi dugaloon génn toos xaaral ma yow ko ci ginnaaw koolal yeew ko fu garaaw de ma ni ñëwal pulo gaa yi ay sàcc lan de jërëjëf mën nga ñu pulo génnal yaa te doo ma jox paas biddaahi bu du woon li ngay tëgg li ngay fël ma di tëgg barke yonent bi def naa la néew génn jiwoon démb bi may dikk fii di jël si kar bi
xam nga man fii laay denc kaalis sama sirib dem bi dafa bëtt te xam nga lii munti tee daal waddal naa fi kaalis bu tax gisuloo daa am espace fii waaw fii de yàlla dogal na ni kër gi sax buntu bee doon ubbi xam naa ni parce que pucc am ngaddu noom sama passe bii laa indi bi may jël carte bi te saret bii moom hay ndig ala ɗoon da ngay fexe fi route saret bi jaar nga toppaat route topp naag ba mu jeex kay doo fii kay côté bii kay jàpp nii fii kar bi yeew woon kay fa laa toog te bi may toog laa dégg terrain sama silib bi bët ci la jaar nii génn yàlla dogal na ne xam naa ni wot mbow anden sa tawi a jogi kaalisam tot sambo tan mbiya mani tot samat kettam moo ci am fii xaalis nii affaire am boni de mbow xaalis nii li ma jaay tabis bi yëpp kat na konam ci yàlla barki yonent bi dina kattaale xoonam di nga kattaale sa xoon yow opta kam diimi mi soɗan pombitiére de mani téeméeri dërëm pour la mënuma ko jël génn waa génn dama boobu doo ko may jun yàlla xam na duma la ko may dama ay wooyama dama wooyo affaire am boni sa kam ujima kat am day bade Thank you.